rabbu samawati wal ardi doyna ko jeel
te mando ragale alla ta be jil islam te tolam badu boy modio nu jakam item ko mo gëna xir kay ne moy guy bur karama ya gëna reey su kon fuy dool hay batam dafa for melni jani saman rahmatom gëna xir ci faqir miskin su qul nga suñ royo su xon ci zulman ni ñoomin ko bu mbal jën ba wër ci nangal salima ka ku ko tay bu bam xol asaman war na ju bay jagan ta top say waw rabbul jalil ko fal jox ko man to rabban fal ko muy fali domam se wal na labdan wal ta ko ko madam mom la wa falawo waw ti ligalam xam ilahi nasur bañ yore suñu haajo ziyare madina bañ demé ba fa pom ba mu def fa joran jëmam jaata saro xol ya bañ jano bay duñ me bet lu may sopp cey ta xom mom melaw yusuf ala yor ki rawon ci ay dar ba ku jano bay sopp ko ngir fa yor leer ala ji suñu mam doon na wax ne moy xaal boba ma ngay xol naw la ya batam mas la qalil na doon naru bañ ko joxoon la bara faye balaay fi ci sodan la qudar na ta musa fa ma malaya la suñ bayere domam bi ismi maya julil nak ci rasulu ilahi muqtar salatan wa tasliman ma ñaan ko herbal tudde na wilewe sabiqati jiya kursi ji fi dan way imam la bat fa fal qatmu sa way wi dem fi yow jam ne lolim limi tam do dajal ba dem sam qasayit yi nga talif mane su koy mor ajayit yi nga sankon se wal na la dal